ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Et qui profère plus belle parole que celui qui appelle à Allah, fait bonne œuvre et dit « Je suis du nombre des musulmans ». And who is better in speech than him who prayeth unto his Lord and doth write and saith, Lo, I am of those who surrender unto him. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ Mbokki, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amnane boudon pese yun domu adamayi palini wax ci ay ton manam suñi wax ñu ko don pese ñu pese ko itam par rapport ak suñu ay jëf dañuy fekk ne suñu wax yi ay toni ton la par rapport ak suñu jëf manam ci gattal li ñi bëgg wax fu mom modi ne mo xam ñi askane wo l'islam ak ñi askane wo l'islam yépp bo xolé da ngay fekk ni seeni ay wax da ngay fekk ni seeni ay wax mo upp fuf seeni ay jëf lolu mom ben réalité la bu am fante suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa ragné digënté dëgg ak fenn mu ragné digënté lèr ak lëndëm dafa ragné mbiri bu mu lèr nañ légui qur'an bi nga xamné né mom lañuy ñaan yalla pour bok and diko sétantal di ñaan yalla mu def ci ñun lèru qur'an bobu te saxal ñu ci ba faw def ñu itam sabab ñeneen am ci leer boobu fu nekk ci adina bi itam quran boobu dafa ràññee mbir yi mu leer léegi quran buñ ko seetee baqara ba naasi wala boog fatiya ba naasi ñi nga xam ne ne ñoom la yàlla jubal mooy yenent yi ak siddiqina yi ak shuhada ak salihin yàlla ni mu leen ràññee ci biir quran seeni ay jëf moo ëpp seeni ay wax léegi yàlla ñu yàlla musal ci beneen catégorie bi mooy munafiquuna yi ñi nga xam ne ne nawfiq moo nekk ci ñoom seeni ay wax moo ëpp seeni ay jëf yàlla nañ ci yàlla musal léegi bu dee yéeféer yi ñoom itam catégorie lañu ñi dëggu ci seen kéefér seeni ay jëf moo ëpp seeni wax ñi nga xam ne ne ñoo ca gën a ñàkk dëggu ci seen kéefér ñoo ñu itam seeni ay wax moom moo ëpp seeni ay jëf léegi boo gisee ñuy jiital wax ji balaa ñuy dugg ci affaire tafsir bi insha allah mooy dañuy bëgg a fàttali sama bopp ak fàttali ñuy teew lan mooy jubluwaayu tafsir yi
légui alquran bi ak sunna bi nga xamné né mom la yalla wacce mu and ak quran bi koy di léral quran yalla daf leena wacce pour que ñu défar dund nit ñi ak jinné yi ak mbolém sax mbindé fi ci aduna yitam sen alakhira yitam bax alquran lolu moko taxawacc mais alquran waccul pour wax manam discours pour discours lolu tax ko wacc ndax budon lolu moko taxawacc kon yalla da koy wacce ben yon ci yonenti bi sallallahu alayhi wasallam tere bi yeb légi juromi num tane encore jurom benni junni aya la ak ñaar témir ak lu top lolu moy aya alquran yeb bu fekkone ne pour wax ju neex motax yalla wacce ko discours kon yalla daf koy wacce benni yon rek ndax arab yi sax lolu lañu waxone yonenti bi xam nga arab yi nekkon ci jamono yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ak liko jitu ken dakku len won wax manam ci walu wax sax motax ñu tuddé len arab arab moy ño xamné né seen wax dafa am fasaha dafa lèr lolu motax ñu tuddé len arab léegi motax léegi dañu doon té di wax yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ko waw yow alquran bi lan motax yalla wacce wuko ci yow rek ben yon bi rek lolu bokkon ni ci li ñi ngagne yenenbi sallallahu alayhi wasallam yalla tontu len di len won ne alquran bi mom wacce wuko pour wax mais daf ko wacce pour défar nit légui bu nit défaro légui digënté mok ak lepp dal di défaru adinam défaru alakhiram défaru qur'an bi lolo ko taxawacc té itam qur'an bu rek ci le nit mëna défaro bu défaro digënté mok lepp défaru adina bax alakhira bax mais fenen pudul qur'an legi da fay yak nit digante mom ak lepp dal di yakku adina yakku alakhira yak legi lolu mom moy realite bi am motax mbir yi da fa nek lo xamne ne lu dangereux grave manam nekul warul nek ay programme amateur comme ni koy ñeen ñi di waxe par exemple ma jox la ci misal wéru koor jot na ñu né jakk yi dañ ko wara dundalé tafsir moy té alquran bi baqara banasi dal li koy jang ci ay tarawih légui bu dé bëcëk bi ñu tok tafsir ko baqara banasi wéru koor bu nekk ñuy def ay ci de suite té fekk alquran bobu léegi amul benn jeexintal ci ñun ak ci suñu environnement loolu taxul quran wàcc moo tax yàlla wàcce wu ko benn yoon ci yonenti bi bu fekkoon téere théorie la ak discours day wàcc benn yoon mais yàlla daf ko wàcce ci ñaar fukki at ak ñett ci la quran wàcc ànd ak sunna di koy leeral ci ñaar fukki at ak ñett léegi yàlla la mu ci njëkk a wàcce juróomi aaya la mooy juróomi aaya yu nekk ci suratu al alaq iqra bismi rabbika alladhi xalaq wa allama al insana ma lam yaalam loolu bi mu wàccee ci la yàlla def yonent bi nekk ab yonent waxyu ko mu toog ñetti at léegi dara wàccul ci quran ba yonent bi dem mbir yi gis ko ba mu dem sax léele day dem ba yéeg ci kaw montagne bëgg a daanu pour dal di xaru bu demee bay def loolu yàlla yebal jibril mu feeñu ko mu ne ko yaa muhammad ana jibril wa anta rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow muhammad man may jibril yow yenente yalla nga bu ko defee yonent bi dal di dal dem toogaat ba mbir yi nekk ñetti at après yalla soogo wàccewaat yeneen juróomi aaya mooy yi njëkk yi ci suratul mudassir ya ayuha almudassir qum fa anzir ba wa rujza fahjur après alquran bi di wàcc nag par ndank ndank léeg-léeg mu nekk quelque aaya léeg-léeg mu nekk sax benn aaya bu wàcc léeg-léeg mu nekk benn surat ci lan léeg-léeg mu am lu waral mu wàcc lu xew ci dund yonent bi ak saxaaba yi wala seen digganteeg yi nga xam ne ne mooy yéeféer yi wala boog sax yàlla di wàcce ay aaya wala ay surat fekk amul benn sabab mais daf ciy jublu ay orientation yu ñu war a dunde kon loolu la ñu war a yëg ci wàllu jëlinu quran moo tax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon ñu nga xam ne ne dañuy yore benn mushaf bu mët maanaam dal di ubbi daara dal di ne daara ji day pour waqtu quran moo ko tax a jóg bu ko defee ñu dugal fa xale yi wala ay mag ñu dal di jël naan alquran bi fatiya ba naasi loolu amul woon mais quran par tuuti la doon wàcc ci ñaar fukki at ak ñett ñaar fukki at ak ñett yooyu quran di wàcc nag wàcc bi mu doon wàcc nekkul wàccu njàng toog comme ni ñuy defee nii masalan toog dajale ci jàkk ba wala ca école ba jàng tafsir ay aaya ba pare jóg dem suñu yoon nekk ci leneen après bu app bi jotaatee ñu dal di ñëw toogaat dajalewaat jàngaat leneen dem nekk ci leneen ainsi de suite léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi di noonu la ñu itam jële woon quran ñoom léegi depuis bi nga xam ne ne quran commencé na wàcce léegi léegi quran dafa centraliser seen i dund ça veut dire que léegi seen i dund yëpp ah léegi dafa centraliser dafa wékku léegi ci quran léegi quran léegi mooy nekk lumière bi ak faar bi foofu rek la ñuy jëlee ay xalaat foofu rek la ñuy jëlee ay doxalin foofu rek la ñuy jëlee ay tërëlin moo tax yàlla wax na ko ci suratul xujuraat aouzu billahi min ashitaan rajim ne ya ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah inna allaha samiun alim ñu ne yéen yi nga xam ne ne dangee naa gëm yàlla kennal ko ci mbindeel bi mu mbind asamaan ak suuf ak la ca biir ak moomeel bi mu leen moom ba pale di leen géré ngeen kennal ko itam ci itam mulkam mooy lan mooy ne ne yàlla mooy seen kilifa bi nga xam ne ne moom rek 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 moo war a am sañ-sañ ci yéen di leen digal ak di leen tere ne leen lii mooy lu dagan lii mooy lu xaram lii mooy lu jekk lii mooy lu jekkadi loolu mooy mulk yéen ñi nga xam ne ne wéetal ngeen yàlla ci kilifteef bi ngeen wéetal ko itam ci ilaahiyam ilaahiyam mooy lan mooy yàlla kese kese ngeen di bëgg mbëggeel bu amul fu mu yem ànd ceeg wegeel bu amul fu mu yem nga xam ne ne leneen lu dul moom dootul tëf sa xow ci wàllu mbëggeel ak ci wàllu wegeel loolu mooy yaa ayuha alladina aamanu kon nag yàlla mu ne yéen ñoo ñu xam ne ne ñetti mbir ñi kennal ngeen ci yàlla laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli bu leen di jiitu yàlla ak yeneen
jitu yalla ak yonentam ci lan ci am ay gis gisit ci lu mu meuna doon nak wala ngeen len di jitu ci wax ak jëf yalla ak yonentam dede mais da ngeen wara nek comme ay soldat mais sax raw ay soldat ci deg ndigal xam nga soldat yi bu ngeen di former ci seeni école de formation yi dafa am lu ngeen di former moy discipline rigueur obéissance absolue ñu ngeen di jang soldat mais yow ya yalla bu waxe ya ayyuhal ladina amanu lu raw li ñi jangal soldat yi la soxla ci yow kenn duko lankale sax bokku lay mune la tuqaddim bu len jitu yalla ko yenen tam ci lan am ay khalat ci mbir bu mu meuna dom am ay gis gis ci mbir bu mu meuna dom am ay teural ci mbir mu meuna dom wala di wax ci lu mu meuna dom wala di jëf ci li mu meuna dom neena non bu len ko def bu fekke ne amanu ngeen بين يدي الله ورسوله صادر مولان يولي اماتو مانام خلات بمعنى نكتو في نك يو سي سبب دا ngay gisse mbir yow ni lako sa khalat may دا ngay jappe mbir yi ni lako sa khalat may دا ngay teural mbir yi yow ni lako sa khalat may wala da ngay waxe ni mu la nexé ci banexu bakkan wala no xalaté wala da ngay jëf solo banexu bakkan wala bok ni nga xalaté dédé nonu jeexna képp ko xamné né amanu dugg nga ci biir nonu jeexna pour yow légui yow lan mo la war moy da nga wara top xam nga top moy lan moy ki ngay top boko jitu motax yalla mune la tuqaddim bayna yaday llahi wa rasulihi legi do top do jitu me itam do dess ginnaw bu fekke waxtu bi jot na rek amul ben problème legi mun nañu lodd legi encore do dess ginnaw do jitu do dess ginnaw benen mbir bi moy do itam diirante yalla ak yonenti bi mbag fete len ndey jor wala fete len cham wante da ngay top ci sen ginnaw yalla ak yonenti bi legi nak yonenti bi mom la yalla wacc ci kaw suuf legi mom fu mu jaar rek fofu ngay jaar do dess ginnaw boko fete ndey jor boko fete cham te itam du dem nga dess ginnaw ñaarel bi itam doko jitu legi lool la yalla wax fi la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi mune wattaqullah ngeen moytandiku yalla legi taqwallah dañ koy faral di firé senegal ngeen ragal yalla taqwallah tekki wul ragal yalla donte ragal yalla chala mais taqwa allah amna ragal yalla ak lenen lu yatu la lepp la dine gi yep la mune wa taqullah inna allah samiul alim yalla dafa nek kuy deg deg bo xamne ne amul lu koy recc même feuy bo xamne ne da fay daanu am ben xobu garab bu woyof buy daanu sax ñi ngi def benn bruit bo xamne ñun duñ ko dégg mais yalla moom mu ngi koy dégg ba kérok muy daanu fi mu war a daam wattaqullah inna allaha samiun alim yalla encore ku xam la xam nga yalla da naan wallahu alimun bi zati sudur yalla xam na li nekk ci biir xol yi loolu yépp la koy wax pour wax ne la yow mbindeef amuloo liberté amulo liberté c'est à dire ki la créé dal di lay defal jumtuwa yi nga xamne ne moy nopp bu ñuy dégg
moy liñu ñëk jàngé ak bëpp biñu ñëk biñu xolé di ci jàng ak yuur xol bi nga xamné moy xalaat yoy yëpp ay jimtu way la yuñu ñu défal dañ ko monté ci yow lool day woné né yow dara nga ci mom dañ ko monté ci yow té dafa am mission bu ñu wara dox té itam da ngay am compte rendu manam da ngay joxé compte rendu sa dund yépp compte rendu la depuis commencement ba fin kon li ñi bëgg wax ko moy mbindef créature amul liberté donc comme ñun ay doomu adama la dégg ngeen ci jamono ji ñuy téé di wax ay affaire liberté yi ciow ñu né doomu adama am na liberté ci nangam ma jox leen nak ben exemple parce que man ngeen bal ma ak man samay tafsir ak samay waxtan da fay nek en connexion ak réalité bi ñuy dund netali ay mbiru dem yu passé lolu alcorane daf koy def ak sunna mais li tax mu koy def mais net du pour netali ay histoire mais pour pédagogie la ñu jang ci pour mën ko jëriño ci li ñuy dund tay ak lu ñuy wara dund ëlëk lolu motax alcorane di netali ay qissa mais nekul netali pour ñaan eske yiim motax li ñuy jang ci qur'an bi dañ ko wara connecter ak li ñuy dund actuellement parce que suñu lolu amul njëriñ légui ci bobu cadre tay dama lire ci benn journal bi lu mu wax wax na ñaari mbir mu ne yeey ñi nga xamné né dañoo yidif réew mi dañoo bëgg wañi askan bi ça veut dire que dañoo bëgg wañi njurel bi parce que ci tubab yi lañuy jëlé ñom ñoy seen ay kilifa yi leen di jangal tubab yi dañoo wax né adina bi dafa bëri ay nit ndol gi dafa bëri pour ñu mën ko gérer il faut que légui ñu def limitation des naissances koku ben théorie économique la bo xamné Malthus moko ñëk woté ak ay gaayam lu yagg ñu né adina bi dafa bëri ay nit té dañoo gis né ndol gi day gëna bëri légui nak il faut ñu jéma fexé wañi njurel bi tay deg légui benen mbir bi moy dafa am ben débat bu fi amone moy débat est ce war nañu dépénaliser homosexualité wala dit moy mbirum gor jigen manam may gor ak jigen ak gor ak gor takkante nek borom keur ak soxna wala jigen takkante jigen ñu nek borom keur ak soxna pour que lolu manam bu ñëk ba gouvernement yi ci adina bi ci walu droit dañ ko doon qualifier ay union contre nature ci seen droit yi ñi jang ñu ne yoyu façon and dafa nek contre nature effectivement lolu moy deug parce que goor ak goor nek borom keur ak soxna lolu tan mana la yeen manam goor nan lay sey goor jigen nan lay sey jigen moy li tuddé lesbienne ba nga xamné né ci législation yi état yi doon appliquer bu ñëk ba dañoo gissone né lolu crime la parce que ay union contre nature la mais légui ñi dem shaytan iblis dubbu ci bop ay nit ba ñu dem ñu né a dedet lolu dañ ko wara setat goor ak goor bu ñu démé ba yëk né né war nañu sey am nañ ci droit c'est normal ñu né len wa lan motax
ñu ne parce que seen orientation sexuelle la bu ñu am ci seen biir benn yëg-yëg la am nañ ci droit comme nit comme ay nit. Bu fekkee dañuy waxe ci cadre xam-xam man la ngeen bal ma quoi mënuma tee di nëbb lu nekk sama xol te li ma yëg loolu laay wax. Mu neex nit ñi mu naqari leen je m'en fous. Dama ne vraiment ki xam ne ne dafay soi-disant prétendre ne dafa jàng droit ba nekk magistrat wala soi-disant jàng lu mu mën a doon ba nekk ab soi-disant défenseur des droits de l'homme ak ku mu mën a doon naa ko wax vraiment c'est de l'idiotie et de l'imbécilité c'est de l'ignorance au carré. Billahi waxuma pour ñu ree waxuma pour xubbal li ma gëm laay wax ça c'est des ennemis de l'humanité man maa ko wax si ça déplaît à l'état je m'en moque je m'en fiche man maa wax lu dama ne ça c'est des imbéciles et des ignorants qui mènent l'humanité vers le chaos parce que góor ak jigéen góor ak jigéen naturellement ñoo war a ànd. Bépp magistrat buy défendre le contraire c'est un niñaar waxuma un ignorant mais c'est un niñaar man asan maa ko wax si ça déplaît mettez vous en colère je m'en fous. Jigéen ak jigéen fan la ñu war a mën a seeyee même kooku bu dee ne c'est une orientation bu ñu yëpp moom ci seen xol c'est une orientation satanique. C'est une orientation négative, destructrice de l'humanité. Loolu mooy la dëgg. Loolu la science yëpp wone. Physiologie loolu la wone. Anatomie loolu la wone. Biologie loolu la wone. Même sax le soi-disant droit bi ngeen dëgg yéen di défendre loolu droit boobu sax loolu la wone. Mais vous êtes des ignorants qui parlent. Vous êtes des ignorants. Maa ko wax. Te ñun du ñu seetaan adina bi ay saay-saay di ko yàq ay taalibe iblis bëgg a jiite adina bi pour yàq adina bi ñun duñ ko seetaan loolu. C'est un message que je lance à tous les états du monde. Commencé ko ci état bii ba ci boppam laa wax ba état yépp ci adina bi bu fekkee ne loolu ngeen bëgg a doxal ci adina bi ñun duñu ko seetaan. Adina bi moomu leen ko créé wu leen nit ñi yéen ban doomu aadama ngeen créé yéen a créé jigéen ak góor bay déterminé naan góor ak góor war naa ànd wala jigéen ak jigéen war naa ànd dama leen di laaj yéen état adina bi yéen a créé humanité bi yéen a créé suuf bi ñuy dund yéen a créé air bi ñuy noy vous nous emmerdez taisez vous vous êtes des ignorants. Maa ko wax yàlla moo tax may coow du pour ngistal du pour ndéggatal du pour jàmbar man awuma doole mais yàlla moo am doole li ngeen taxaw bëgg a def yàlla dana taxaw bu ngeen ci jógul dana xeex ak yéen te bu boobaa di ngeen xam wallahi ne yàlla am na ay gayna yu koy taxawa. Nit ñi dañoo war a am xel li ñu bàyyi nekk ma ne bàyyima yi sax ñoo ñu tane actuellement parce que bàyyima yi nature bi leen yàlla binde ñoom génnewuñ ko xac yi wallahi ak mam xux yi ñoo tane magistrat ak homme de droit yi nga xam ne ne dañuy défendre ay union contre nature man asan maa ko wax. Mbam xuux yi ñoo leen gën ak xaj yi parce que mbam xuux ak xaj bu góor du sey ak xaj bu góor mbam xuux bu góor du xeeg du sey ak mbam xuux bu jigéen dama leen di laaj am na lamu. Ma ne professeur de médecine yi nga xam ne ne dañoo jàng physiologie
professeur de médecine yi xamna né dañu jang anatomie xam nañu biologie xam nañu ñom limay wax ces unions contre nature là lan lay jural nit ñi ci ay maladies psychiatriques ak ay maladies organiques xam nañ ko bu baax. Donc ce ne sont pas les juristes, soi-disant juristes, ñoy wara déterminer lu légal dans ce sens. Manela, kenn am fi droit sax di déterminer li moy yoon wala lene du yoon luddul ci xamné mo bind mo créer yalla kessé mo am droit di déterminer li moy lu normal li moy lu anormal li moy lu dagan li moy lu haram koku yalla do nga am bobu droit du nit ak ko meuna don légui loolu la nit ñi wara xam loolu moy deug bi deug ko xam xam yépp ak xel bu juk. Dama len di wax man waxuñu pour ay wax ak ay xumbal dama bëgg nit ñi yeen julliti ngeen taxaw am seen fulla ak seen fayda. Seytane iblis ci bopam dafa am kam bu ngem depuis biko yalla bindé jigal ko mu sujotal mam adama ba mu bañ yalla rebb ko depuis boba tan ci le iblis commencé am kam moy ñi nga xamne ne dañuy wuté ak téréliñu yalla ak nak luñu mënta woté wo ñom ñoy kaw iblis ñoy kaw shaytan baxuñu pour doomu adama yi c'est des virus yo xamne ne ñoo gëna graw virus du sida ñoo gëna graw virus du cancer borom xalaat yo yi xamne ne iblis moy seen iliman ak luñu mëna jang ñi woro ak li yalla teural ñi xamne ne mom mo bind mom ay bindefam yoreel leen lepp ñom ñu tey di xëccio ak yalla ay prerogativeam ak statut lolu moy dem xawma ndax deg ngeen li may waxal la deglu len ko bokki bu len defé ne l'islam moy tabax ay jak julli allahu akbar kep kepal wéru koor jot ne xifal sa bir xagn sa bop lox xagn sa bop say banex ak makka bu deme nga dem ak peut-être pour tourisme ak yoy islam du lolu tosse lolu ay mbir la yu ci bok islam limu don d'abord moy da ngay reconnaître yalla en tant que créateur gestionnaire limu bind yalla mo bindé adina bi ci façon bi ana kuko meuna soppi ana kuko meuna soppi kenn mënu ko soppi kon nak nonu yalla bindé adinam am nimu ko teurele li nek asaman li nek souf li nek nit li nek jinné li nek gor li nek jigen gor ak jigen wara sey dom meuna am gor ak gor buñu amuñu fuñuy sé dom ñu ci juddu jigen mënul am fuñuy sé ji jigen dom ñu ci juddu teural bobu yalla teural mom yeen nga ñew ngeen ne waw légui ko am orientation bobu amna droit exprimé dama ne da ngeen di cyan yeen ku top seen xalaat légui adina bi jeex ay shaytané rajim ngeen mako wax delu len ginnaw té na ngeen xam na né seen lancé bi ngeen jël yalla ngeen di xex té wallahi yalla ku ko xex bu la djegalul sanku nga ba faw te yalla woné na lolu ci jamono ji ñi doon djema xex yalla ci ay bërepp yalla door na len bañu daw ak seeni bombe h ak seeni bombe a ak seeni missile yalla toroxal len bañu daw loolu la bëgg ñu xam adina bi du problème mu ay nit yu bari moy problème mu adina bi problème mu adina bi man dama ko wax mu leer nan gouvernement yi ay dimba la yo xamne ne xamuñu sens des priorités lolu motax adina bi am ay problème gumba bu jité mané gumba bu jité nek capitaine avion commandant de bord avion bu fess del ki ay passagers nga nek gumba wala lay nga nek
gumba nga nek capitaine ben bateau ñu fess del ak nit fo jëm ak ñom da nga leen di sank gouvernement adina bi tay lolu mo leen dal ay gumba lañu ay ignorant lañu yo nga xamne ne xamuñu ne dañu gumba xamuñu ne dañu ignorant parce que lutax yalla mi créer adinam concevoir ko d'une certaine manière teural ay loam ne ni lañu wara doxé ñu né dédét nous nous voulons un monde sans Dieu nañu démal suñu bop motax ngeen torok ci seeni ay politique da waxul parce que da ngay na xamul motax mbir yi du dox gouvernement bu ñew gëna yiss moromam koku ci adina bi yépp la bu ci Sénégal rek da ngay na mëna teural borom yalla borom asaman ak suuf mom mu bind nit bind goor bind jigen yen ngeen ne jigen ak jigen dañuy sey goor ak goor dañuy sey ta tim ko doulay lolu buñuy wax legui crime contre l'humanité ni lañu wara japp ñep ñep leen ci ay tribunal tek leen pour crime contre l'humanité voilà les véritables criminels ces gens là lolu moy deug bi léegi nag mbokk yi dinaa leen wax leen man waxuma pour ay tal fitna wala ay bakk waxuma mais dëgg laay wax dama leen di laaj man li may wax fen la wala dëgg la wax leen lan mooy jëriñ nit ñi dëgg wala fen dëgg mooy jëriñ nit ñi kon nañu jàpp ci dëgg boobu mu gënal ñu lépp nañu gënal sax suñu bakkan léegi nag man xam naa sama wax yi du leen neex man xam naa ko bu baax sama wax yi du leen neex mais ku yéene bu fekkee xam-xam ngay jaay da ngaa jàng droit ñëwal ñu discuté nga sunni fële sa robu magistrat nga toog face à face ak man dinaa la won sa droit bi nga jàng maitrisé woo ko deuxièmement dinaa la jàngal ci kàttanu yàlla loo xamul ci droit bu fekkee ne da ngay jaay ne ab politicien la maa la gën a maitriser politique fuuf dinaa la jàngal ci politique ak autorité loo xam ci kàttanu yàlla parce que ay gumba ñoo jiite adina bi di mëne directement le monde vers le kaw loolu moo tax problème yi am adina bi amul ay problème pauvreté xaalis bi nekk ci adina bi dafa doy sëkk ba nga xam ne tey normalement bu ñu doxoon dëgg kenn warul yelluwaan ci mbedd kon fan la nit ñi bëree bañ naan nañu wàññ njureelu nit ñi kooku xalaatu iblis la seytaane mi nekk fële iblis moo sol xalaat boobu tubaab yi ñu bëgg koo tasaare ci adina bi di ñu noggatu pour nañ leen ci topp ay fen yu ñun kukk la benn xam-xam défendre ko ma ne damay défier laa wax kenn yéen ñépp lay défier ku ci jàng diplôme boo mën a yore boo ci nekkee professeur agrégé boo nekkee expert international ñëwal je te défie ngeen wàcc seen rëy bi ngeen di rëy ngeen toog ñu discuter objectivement face à face dinaa démontrer par des preuves scientifique et rationnel ne seen xalaat bi ay fen la teguwul ci kaw xam-xam te yàlla tax man waxuma pour réy-réylu pour ngistam mais dëgg dafa jot mu wax ko dafa jot léegi nit ñi xam dëgg ñu xam fan la dëgg féete ñu jël dëgg léegi nag danaa wax leen bu fekkee ne lii may wax dafa am kumu soof wala ko nga xam ne ne dala dérangé nga ne da ngay ñëw xeex ma bismillahi kaay xeex ma ñëwal nga xeex ma